est-ce que xam ngeen lu nekk ci ceebu jën lii mooy ceebu jën bu weex donc ceebu jën blanc am na ceeb am na bëggëj bisap am na nawe am na ñambi am na carotte am na supome am na jën te am na suul te am na xooñ ci suuf ceebu jën mooy plat national au Sénégal fii Sénégal dañuy lekk ceebu jën bés bu nekk am na ay façon ceebu jën yu bëri am na ceebu jën bu xonk am na ceebu jën bu weex am na ceebu yàpp am na ceebu ginaar am na ceebu jega am na ceebu kecaar am na ceebu ñebe dafa bëri mais man sama préférence mooy ceebu jën bu xonk parce que man xonk nopp ceebu jën bu xonk dafa neex boo lekkee ceebu jën après di nga suur léegi dama xiif